xewoon na ci benn dëkk bu soriwul dara ak ville bi benn buur bu bari woon doole trop waaye lépp lu ko neex rek mu daan am ci biir dëkk bi ndax li nga xam ne mooy armée bu am doole bu mu am waaye ak doole ji mu am ci biir dëkk bi su xëyaan toog ci biir palais bi dagam yépp ak jaamam bi dañuy taxaw waaye ngir xaar lan la buur bëgg a digle dafa xëy rek soxna si ñëw xamal ko ne ko man de dama ëmb te léegi ma am doom mu woo jigéenu dëkk ba yépp bàyyi leen ci biir palais ba ñi taxaw ngir xaar jour bi nga xam ne la war a ngénte doomam waaye ñi tëdd ba ay guddi buur bi ak jabar ji ba ñu tëddee ba ay guddi jabar ji yeewu ne ko man de sama biir bi daa commencé metti waaye ci la jabar ji génnee bàyyi buur bi ci biir néeg bi génn waaye buur bi dem na ci xërëm bi nga xam ne moom la waa dëkk bi di jaamu di ko ñaan naan ko maa ngi lay ñaan de sama jabar ji na wasin ak jàmm ndax ñoom dañoon jaamu xërëm te bu wasinee sax doom bi dinaa ko rey rek jébbal la ko ndax yow mii rek lay jaamu xaritu jabar ji taxaw ci bunt bi dégg buur di wax naan sama doom ji de bu juddee dinaa ko rey mu ñëw wax ay xaritam waaye ci la génnee gaaw rek yootal ko jabar buur daal di dem làqatu moom itam ak benn rakam ngir rek xool ba xam fan la mën a amee doom waaye ñi gis ne buur bi commencé na tiit jàpp na ne jabar ji bu amee doom du ko gis benn yoon ndax xëy na am na lu mu jëkk mu yebal ñi nga xam ne ñooy armée bi ñu génne dem di ko war jabar ji tëdd na di jooy ndax rek wax ji nga xam ne lañ ko wax ne ko sa doom ji bis bu juddoo rek buur da koo bëgg a rey waaye rakam ji mu ngi naan ko xale bi taaru bii nii ana nan la buur nar koo rey rek ngir xërëm ndax bu leen fàtte ne kii di jabaru buur bi moom de musul nangu di jaamu xërëm buur bëgg na ko lool te daan na ko bàyyi muy jaamu yàlla ci biir palais ba waaye doomam ji ñu bëgg a rey métti na ko rakk jànkutee naan xale bu taaru bii buur lan moo tax mu nar koy rey si noonee la déggee soldaar yi ñu ngi dawal seen fas di ñëw mu xam ne ci moom lañ jëm ci la jëlee doomam daal di génn di daw soldaar yi topp ko ak fas yi muy daw ay xël moom itam tee doomam di daw ci biir àll bi xël yu métti lool waaye soldaar yi itam luñ mën ci dawal seen fas yi ngir mu gën a gaaw rek ñu ngi koy def ngir bëgg koo jot waaye àll baa ngi mel lax ba mel ni nawet te nekkul woon sax nawet waaye loolu terewul benn yoon soldaar yi ñu ngi koy topp rek fas yéene jàpp ko ngir def seen ndigal bi leen buur digal waaye moom itam mu ngi daw ngir bëgg a rawal doomam ndax bëggul benn yoon ñu rey ko mu gis benn dex daal di siy sóobu ci biir dex ki làqatu si noonee ba mu génnee tàllal na loxoom ne yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga ma walloo loo xam ne dina tax man mën a musal sama doom même bu dee man sax damay dee waaye na fekk sama doom rek mucc ci la yàlla dogalee ci kaw asamaan si am benn carton bu wàcc muy kees gu rafet lool waaye ñi nga xam ne ñoo di soldaar yi ñi ngi daw ci biir àll bi ngir rek mën koo gis ndax réer na leen ci la jëlee doom ji dugal ko ci biir carton bi tëj ko waaye gis ne amaana sax yàlla dina tax mu dajewaat ak moom bu fekkee dund na yàlla bu fekkee dund ma sama doom ji maa ngi lay ñaan nga musal ko te yóbbu ko ci ay loxo yoo xam ne dinañ ko mën a sàmm. ci la yàlla dogalee carton bi ànd ak xale bi yéegaat ci kaw waaye moom mi nga xam ne moom moo di jabaru buur bi taxaw ci biir àll bi jaxle soldaar yi ba ñu wëree ba jàkkaarloo ko fekk mu taxaw di jooy ñu fas yéene naan nañ ko rey ndax buur dafa waxoon suñ ko jàppee rek buñ xaar sax muy wax nañ ko rey waaye ci la téenee kaw asamaan gis ne gisatul carton bu def doomam muy jooy yi métti te naan yàlla bu ma deewee sax yéemewul sama doom ji rek lay xalaat ana ci yan loxo la mën a mujj bu fekkente ni daal dogal nga mu mujj ci ay loxo yoo xam ne mën nañ ko sàmm yàlla nga ko defal mu am dund gu jag lool ci noonee lañ ko rey Abdou ak Lisa doon dund ak seen maam waaye saa yu xëyee rek dem bàyyi waaye benn bis ñi ñëw ba ci àll bi rek
gis benn mbir mi yéema lool ci biir tool bi. Lisa moo doon gas ba mu yàgg rek daal di jàkkaarloo benn kees bu ànd ak leer gu mucc ayib si woowee Abdou ne ko ñëwal nga xool lii ma gis ndax lii de yéeme na loolu. Abdou ñëw taxaw ñu xool waaye gis ko mu doon kéemtaan yéemu lool waaye si la ko Abdou waxee nañuy jël suñu gasukaay yii ñi gas ko xool ba xam lan la. yaakaar naa ne daal lii war na nekk lu mucc ayib si noonee ñoom ñaar ñu ànd di gas ngir rek mën koo génne waaye Lisa daal dafa taxaw rek ànd ak yéemu lool. Abdou gas na moom yàgg mu taxaw di xalaat waaye moom Lisa ba léegi moo ngi taf gémminam ndax yéeme bu mbir mi yéeme waaye Abdou mu ngi continuer ak gasam di gas rek ngir mën a xool lii lan la war a doon. Lisa yéemu na waaye bañ ko génnee gis muy kees bu taaru lool yaakaar nañ ne alal ju bari moo ci nekk te xamaguñ lan moo ci nekk si noonu ñuy jéem ngir mën koo ibbi ngir rek mën a xam lan moo nekk ci biir bile kees bile. waaye daal ñoom ñaar ñëpp def neen lu ñu mënti am ñu ibbi ko mu nekk kees boo xam ne ànd na ak leer gu mucc ayib si noonu ñu jaaxle ñoom ñaar ñëpp waaye Lisa moom ba léegi mu ngi continuer di taf gémminam rek ndax waaru. waaye ñu génn ko fekk fa benn bébé boo xam ne dañ ko defar ci kees gi mu sulu ci biir tool yi si noonee xale bi commencé rek di jooy. Lisa ne ko lii moom maa nekkul jinne est-ce que duñ ko rey rek suulaat ko waaye si noonee Abdou tiit téye dënnam bi ne ko loolu moom bu ko mas a xalaat kii nit rek la xanaa kay yàlla moo dogal ñu fekk ko fii. Lisa naan ko yàlla de xanaa du seetaan nit ñi koy suul ci biir fi nga xam ne moo di suuf ba léegi dara jotul ko waaye daal yéemu naa ci lool lii moom xaw ma lan la mën a doon. Abdou naan ko nañ ci xamee yàlla rek te xam ne ñun ñi ngi toog fii mënoon nañu rey léegi waaye xale bi daal mu ngi continuer rek di jooy. ñoom ñaar ku ci nekk ñu ngi jéem a xool pexe dañ koy dugalaat ci kees gi suul ko wala dañ koy rey wala dañ koy jël yóbbu ko seen kër ndax ñu ngi dund ak seen maam ci seen biir kër waaye chaque jour di leen xëy ngir rek ñëw ci biir tool bi ngir mën a liggéey. Abdou naan ko man de li ma gis mooy ñu jël ko yóbbu kër ga suñ demee daal yaakaar naa ni yàlla mën nañu ibbil buntu ñu xam kan mooy yaayu xale bi. si noonee Abdou téye xale bi Lisa naan ko lan moo tax mënoo jël li nga xam ne moom moo di carton bi dugal ci xale bi nga naan danga koy téye ci say loxo mën da jaaxle naa ci Abdou mii. si noonee lañu dem ñibbi ci biir dëkk bi waaye ci suba teel gi nga xam ne lañ génnoon dem liggéey ci leen ñëwaatee ba ñëwee ba ci biir kër gi di togg li nga xam ne moom moo di ndékkee. si noonee Abdou daal di dégg xale bi muy yuuxu mu naan Lisa ndax déggoo yuuxu xale bi. Lisa ne man de dégg naa ko waaye yuux bii de for na man sax dama see tiit waaye si noonee Abdou ne ko demal nga xooli ko ndax lii de jaaxal na ma. waaye si noonee lañu gis ay picc yu bari tiim dëkk bi waaye moom mi nga xam ne moom mooy Lisa mu ngay dox ngir dem ci néeg ba xool xale bi ci lan la nekk waaye picc yi daal ñi ngay sab ci kaw asamaan si te ba léegi moom mii di Abdou bàyyil ci xel benn yoon waaye si la téenee rek xam ne picc yaa ngi sab waaye mu continuer ay liggéeyam ngir rek mën a gaaw pare li muy def ndax ñu mën a ndékkee gaaw. seen maam nag yeewoogul ngir seen maam bu yeewoo ñu mën a waxtaan ak moom si mbir mu yéeme mi dikkal leen tey jile waaye moom mi nga xam ne moom moo di Lisa ba mu duggee si néeg bi ba léegi génnagul ba Abdou mu ngi inquiété wu sax ndax waa Lisa moom yàgg na si biir néeg bi de xanaa nekkul jooyu xale rek. si la jógee dox moom itam jëm si wetu néeg bi waaye ma ngay dox di wax naan Lisa génnal néeg bi waaye ba léegi Lisa génnul benn yoon. si noonu Abdou génn yooxu naan Lisa waaye kenn faalewul ko si biir ëtt bi muy xalaat naan Lisa fan la war a jaar. si noonu maamam
bi yeewu na dégg ko waaye ma ngay dox di ñëw waaye moom mi nga xamante moom mooy Abdou mu ngi koy xool mel na koo xam ne sax dafa jaaxle ndax fi maamam di ñëwee def tànku neen ñëw rek ngir waxtaan ak moom ba mu yëg see nekk Abdou lan ngay yuuxu suba teel gii mu ne ko man de damaa gis ne mag Lisa dañoo àndoon dem tool ba waaye ba ñu ñëwee dama jékki-jékki rek gisatuma ko ndax dangaa yëg lu xew maam ji ne ko li xew lépp man yëg naa ko waaye na nga xam ne kéemtaanu yàlla la yàlla moo leen bëgg a jàngal àdduna déglu ma xel ma nettali la mbir mu yéeme mii nga xam ne tey dikkal na leen fee ci biir tool ya dangay bàyyi xel bu baax a baax ci li ma lay wax ngir rek nga mën koo comprendre waaye nga mën ci jàng leçon yu bari lool. lii nag dafa xew ci benn dëkk benn buur boo xam ne dafa amoon soxna waaye soxna si dem ba war a wasin waaye gis ne su ko wasinee ci biir kër buur bi doom ji mën na màgg continuer di jaamu yàlla ndax moom yaayam ba ka buur bi di takk da ko signaloo ne donte dëkk bi nekkuñu ay jullit yow moom boo ñëwee dinañ la bàyyi nga jaamu yàlla. buur bi nag ngir ragal doom ji su demee ba màgg ànd ak yaay ji ci jaamu yàlla jooju tax mu bëggoon ko rey ngir sacrifier ko jaamoo ko xërëm bi nekkoon ci dëkk ba yaay ji xamee loolu nag bëgg a rawale doomam loolu rek a tax buur bi yebaloon ay soldaar ngir rek ñu ñëw ray ko. si noonu Abdou laaj maam bi ne ko maam waaw lan moo tax buur bi rey jabaram ak doom nu mu fooree lan moo tax mu war koo rey man de lii métti na ma trop. maam ji ne ko da koo rey ngir jaamu bu mu doon jaamu yàlla ci biir pale bi bari ñu ko doon wax te moom amul ci pexe benn yoon. Abdou ne ko waa Lisa ak xale bi kon fan lañ war a nekk ci la maam ji ne ko Lisa de xam naa ne xam bu wóor moom ak xale bi ñu ngi ci jàmm ndax comme xale bi yaayam dafa ñaanoon naka yàlla may ngir xale bi nekk ci ay loxo yu wóor yoo xam ne dinañ ko mën a toppatoo te xale bi su màggee ci biir dëkk bi fii ak taar bi ko yàlla defal dundam du mën a continuer. xoolal xiin wale nga xam ne yàlla mooy def kéemaan bu rëy boo xam ne Lisa ak ki nga xam ne moo di xale bi dinañ nekk ci jàmm te dinañ nekk ci ay loxo yu wóor waaye Abdou daal di mer rek wan maam ji ginnaaw ndax jaaxle ak tiit ak xamul magam bii di Lisa fan lay mujj.